wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman ma jóg liggéeyal Sëriñ Tuuba te sàkku ngërëm ci barke Seex Mustafa ci barke Seex Mustafa Mbàkke Sëriñ Baara. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. bokki jullit yi, bokki taalibe yi, waa kër Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké Khadimu Rasoul. altine fukki fan ci weeru septembre 2018 Touba Darou Khoudoss, kër Serigne Khadim Mbacké moom Cheikh Mouhamadou Moustapha Al Karim ci agence Baye Diagal communication. Ahmadou Diong Baye Diagal moo nekk ci micro bi, ci machine bi Bara Sarr. nu fas yéene indil leen waxtaan wu jëm ci xawlu. noo ngi doglu ngànt ci mag ñi ak woroom xam-xam yi, rawati boroom xam-xam yi cosaan yi. nu fas yéene waxtaane diggante xawlu ak boroom xawlu di Maxakuli Biram Gang Jang, waaye waxtaane diggante Maxakuli Biram ak Maam Cerno Ibrahima Fati, diggante Maxa ak Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, diggante Maxa ak Cheikh Mouhamadou Diarra Guèye, waaye njabootuk Maxa ak njabootuk Cheikh Mouhamadou Diarra ak njabootuk Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. saa yu ñuy waajal màggaluk xawlu muy doon ajjuma fukki fan ak benn ci weeru tamxarit, ñaar fukki fan ak benn ci weeru septembre 2018 mu doon bisub sant yàlla sunu boroom, sant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké Khadimu Rasoul, waaye sant Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ak Cheikh Mouhamadou Diarra Guèye. li waral ñu koy def mooy sant xéewal yi leen sunu borom defal te jaarale ko ci jëmm yu tedd yu baax yooyu. bokk yi Maxakuli Biram Gang Jang bokkoon ci kàngami kajoor yi daan ànd ak buur yi di xeex, doonoon jàmbaar joo xam ne ànd nag Lat Joor Ngoone Latiir ba mu daanu, mu ànd ak Sàmba Lawbe Faal ba mu daanu, nguuruk nit ku ñuul daanu, tubaab bi not ñépp not fépp, yenn kàngam yi daw topp tubaab bi ngir paluk àdduna bëgg a doon ay chef de canton, yenn kàngam yi tuub dugg ci lislaam. jamono jooju ci la Maxa xelam ak xolam ak xalaatam xiir ko ci tuub dugg ci lislaam. ci la sun borom dogal mu dugg ci lislaam. Maam Cerno Ibrahima Fati di rakki Seex Ahmadou Bamba Mbacké Khadimu Rasoul juuju nga xam ne wax na ne mooy sama përëgum ndeyjoor te mosuñoo juuyoo ci ak ndawam ba ci ak magam. ci jëmm jooju la Maxa tuube dugg ci lislaam, jaayante doon ak moom. xam naa loolu du sori 1914 fekk Seex Ahmadou Bamba jamono jooju dem na ci géej gi ba ñibbisi, dem gànnaar ba ñëwaat, dem Ceyeen. ñaari ati njaareemam du sore ak loolu. Maxa tuub ci Maam Cerno, waaye sàkku ci Maam Cerno ni ko, su ma sañoon da nga ma wutal ku mën a jàngale alxuraan mu dikk ci dëkk bi jàngalal ma sama njaboot gi. xëy na loolu wees na ci man, waaye ñu jàngalal ma njaboot gi ba bu ëllëgee ñoom ñu deñ ak réer, man su ma fekkewul seen njariñ itam ñu di ma ñaanal ngir seeni ñaan di ma fekk ca barsàq Muhammadiya. Maam Cerno ni ko bu sobe yàlla. xam ngeen Maam Cerno liggéey yi mu toggoo ci lislaam, liggéey yi mu toggoo ci di ko liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba jëwriñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, liggéey bi mu toggoo ci bay ak liggéey ak jaamu yàlla xat na lool ci moom ci jamono jooju. 1915 Sëriñ Bara Mbacké moom Sëriñ Tuubaa dem xawlu. bi mu nuyoo ak Maxa fàttali ko la mu waxoon Maam Cerno ne ko maa ngi lay yóbbante ci sa wayjur. Maxa amagul ndaw lu ñëw xawlu ngir jàngalal ko njaboot googu, te loolu doon xalaatam, doon yitteem guddi ak bëccëg. Cheikh Mouhamadou Lamine ñëw ak ngan ci benn dëkk ci penkub xawlu. 1916 daal di sàkk ndaw yónnee ko ca Maxa. xam nga kuy doog a tuub di dugg ci lislaam te doonoon kàngam ci cedda yu mag yooyu, mu mel ne ku koy seetlu ne dem leen ne Maxa na ma yónnee ak ndawal, dama am fii ngan gu may def na ma yónnee ak ndawal. ba ndaw la dikkee
maxa yónnee ko nag wu mag te néewu ko lenn laa bëgg da ko yónnee rek nag wa daa di taxaw taxawaayu taalibe bu jot ndigalul ab sëriñam bi nga xamee ne ndaw la agsi na ci Cheikh Mouhamadou Lamine wan ko nag wa ko maxa yónnee Cheikh Mouhamadou Lamine xam ne maxa mii lii muy wax lu ko ñor la mu daal di am yitte nag ci taxaw jonn ngir saafaral ko yitteem jooju Cheikh Mouhamadou Lamine daal di sàkk ndaw yónni ko ci dëkk bu ñuy wax Kër Mamour Gueye nekk ci arrondissement Mbédiène ci commune Ñomre ci région de Louga Cheikh Mouhamadou Diarra Gueye boo demee nga wol ma ko ba ndaw li demee nuyoog Cheikh Mouhamadou Diarra Gueye fekk ko muy jàngale mu jox ko lettre bi ko Cheikh Mouhamadou Lamine joxoon mu daal di wéer alluwa ya laxas ànd ak ndaw la ba dikk Mbàkke Kajoor nuyoo ak Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbàkke Cheikh Mouhamadou Lamine ni ko Mouhamadou Diarra ndax xam nga dëkk bu ñuy wax xawlu mu ne teg ngir xam nga mag ñi seeni teggin mayu leen woon di wax déedéet seenub sëriñ Cheikh Mouhamadou Lamine ne ko xawlu dëkk la bu nekk fii ci Kajoor di dëkk bu lëndëm tëriis ngir ceddo yaa fa dëkkoon ak yañ daan jëfandikoo dama bëgg nga dem fa leeral dëkk ba naññ ne lampub kolma jamono jooju nag lampub kolma moo gën a leer ci lamp yi bu doon ci jamono ji dañuy wax ne projecteur Cheikh Mouhamadou Diarra ne ko bu soobee yàlla Cheikh Mouhamadou Lamine téye ca loxo ya ñaanal ko Cheikh Mouhamadou Diarra daal di takk daal di ñëw xawlu ba mu dikkee nuyoog maxakuli biram gang jeng ne ko man mii la Cheikh Mouhamadou Lamine yebal si fi yow ci li nga doon sakku ci moom ci ko ànd ak yow jàngalal la njaboot gi ak fere yi mu ne ko waaw man dey maa ko ne woon bu ma sañoon di nga fi indi ku ma jàngalal sama njaboot gi ngir bu ma fekkewul seen njariñ it ñu di ma ñaanal seenuk ñaan di ma fekk ca barsàq Cheikh Mouhamadou Diarra ne ko fos nañu ko yéen maxa daal di mel ne kuy jaayante ak Cheikh Mouhamadou Diarra ne ko danaa la féete ci lépp loo mënul yow it nga féete ma ci lépp lu ma mënul Cheikh Mouhamadou Diarra ne ko bu soobee yàlla xam naa ne jafe-jafe yi dana bari waaye bu dara doxul suñ digganteeg jàkka ja dara doxul suñ digganteeg jukki bi dara doxul suñ digganteeg jatti ja lu jafe-jafe yi li bari bari li nu bëgg daañu ko am jàkka ja xam ngeen ko mooy jullikaay ba jukki bi mooy kaamilub alxuraan bi jatti ja mooy tool yi muy bayee di ci dund ngir mën a sàmm ngorom ak diineem ma xam ne ko bu soobee yàlla daal di koy rëddal kër ga rëddal ko jàkka ja rëddal ko daaray alxuraan ja rëddal ko tool ya Cheikh Mouhamadou Diarra tàmbali liggéey ba ñuy julli ci jàkka ja julli juróom bis bu yàlla sàkk ñuy jàng alxuraanul karim di jàngal dongo yi ñu boole ko ak di liggéey di jaamu yàlla ajjuma ju jot mu defar ay bernde togg ay laax tàngal ay kafe wàcce ab kaamil jàng junni ci salaatantu najina ñaanal mag ña sunu borom yërëm leen tàbbal leen àjjana waaye ñaan sunu borom itam mu yombalal ko liggéey bii ndigal lii ko sax Mouhamadou Lamine Bara jox mu defee ko ni mu ko bëggee nekk ak maxa ca noona nekk taxawaayu sayxul murabbi waaye maxa itam nekk ci wetam taxawaayu murit saadix ñu àndandoo kii ŋànk diine ji di ko doxal kii ŋànk wàllu àdduna bi di ko doxal ci diir bu néew sunu borom may leen tawféexi la maxa bëggoon lépp cak njabootam sunu borom may ko ko te Cheikh Mouhamadou Diarra yitte woon te amoon ci ndigalul sëriñ Bara sunu borom may ko ko la sëriñ Bara bëggoon sunu borom may ko ko te mooy njaboot googee xawlu leer naññ dëkk ba doon dëkkub diine bu ñuy jullee julli juróom di fa woor weeru koor di fa génnee asaka di fa aji màkka waaye di fa liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké Khadimu Rasul Cheikh Mouhamadou Diarra ma nga fa ñëw 1916 1918 sunu borom dogal maxa wàcc ab liggéey waaye njabootam ga ci njiitul sëriñ Abdou Khadir Dieng mu taxaw jonn taxawaay bi nga xam ne moom la maxa way juróom taxawe woon mu ànd ko ak Cheikh Mouhamadou Diarra Gueye ànd ko ak mboolem njabootu maxa gi Cheikh Mouhamadou Diarra Gueye di wéyal liggéey boobu ba 1927 Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké Khadimu Rasul wàcc ab liggéey ñu dem ba 1944 maam Thierno Ibrahima Fati ndaamal Daarul Moxti moom itam wàcc ab liggéey ñu dem ba 1935 Cheikh Mouhamadou Lamine Bara wàcc ab liggéey Cheikh Mouhamadou Diarra daal di wéyal ab liggéeyam ci Serigne Modou Bara ba 1947 sunu borom dogal Cheikh Mouhamadou Diarra Gueye ca la wàcc ab liggéey mi ngi fekk ab taawam Serigne Abdou Khadir Gueye
ma nga woon tindoodi di jàng alquranul karim ginnaaw ba mu mokkalee ñu jëli ko ngir mu ñëw wuutu baayam ci dëkk bi mu daal di laxas delluwaat ci sëriñ Modou Bara ngir ne day tër bi yow ngir sàkku ngërëmul boromam bi mu ñëwee ba jaayanteeg sëriñ Modou Bara guddi gëm fanaane bi asamaan setee pëstéefam ak yitteem ak dogoom sëñ Modou Bara dal di koy woo yewi ko ne ko la nga doon wut am nga ko dellul xawlu taxaw fa sa way jur wa taxawoon sëriñ Mouhamadou Diarra Gueye wéyal ndigal la ko sëriñ Bara joxoon te mooy jàngale alxuraan ma ak daara ja taxawu njaboot ga ak kóllëre ga demal boo demee nga ànd ak njaboot ga wéyal ko mu daal di dellu siwaat nag moom sëriñ Abdou Khadir Gueye ànd ak njabootug maxa ga te mooy sëriñ Abdou Khadir Dieng yaari Abdou yooyu daal di ànd ngir wéyal liggéeyu seen ñaari way jur ya sëriñ Abdou Khadir Gueye taxaw jonn taxawaayu sëriñ Mouhamadou Diarra Gueye te mat ko sëkk sëriñ Abdou Khadir Dieng moom maxa kuli biram gang taxaw jonn taxawaay ba maxa taxawoon moom itam mu taxaw ko ànd ko ak mboolem ay rakkam sëñ Abdou Khadir Gueye diir bu néew sëñ Modou Bara dal di wàcc ab liggéey mu yeesal ak jaayanteem ci sëriñ Abdoul Aziz Bara jëmmi jamono màggalu Mbàkke Kajoor sëriñ Abdou Aziz woolu ko mu ñëw mu ne ko bis bii nga xam ne ci la ñuy màggal gane jamono Cheikh Mouhamadou Lamine dama cee soxla ak ndawal ma bëgg nga di ma ci wutal ay ganaar sëñ Abdou Khadir Gueye ànd ak mboolem njabootuk maxa ànd ak mboolem waa xawlu ànd ak mboolem tund wa di ko yaral ay ganaar di wëlbatiku di wër tund wa di dajale ay ganaar di ko yanu ba di ko sëf ci ay sareet ba di ko sëf ci ay oto di ko yót sëriñ Abdoul Aziz muy wéyee noonu ba sun borom dogal sëriñ Abdoul Aziz wàcc ab liggéey Cheikh Sidi Makhtar Mbacke mii wuutu magam ju baax jooje ak waajuram wa nekk jëwriñu Cheikh Mouhamadou Lamine daal di woowaat sëriñ Abdou Khadir Gueye ni ko daa nga fi indi ay ganaar bis bi saa yu dikkee matt dafay doon ay jafe-jafe ganaar yi nga daan indi ma bëgg nga di ci boole am matt sëriñ Abdou Khadir Gueye taxawaat jonn ñu di ko wutal ay lobb ñuy dajale matt ma gën a rafet te gën a baax di ko teg ci ay oto ba di ko sëf ci ay camion boole ko ak ganaar yi di ko yët Cheikh Sidi Makhtar Mbacke ngërëm lu nekk Cheikh Sidi Makhtar gërëm na ko na sëriñ Bara doon gërëme sëriñ Mouhamadou Diarra Gueye bay wax ne Mouhamadou Diarra Gueye mii képp koo xam ne jam nga ko man Bara may nàcc ku ma jam Mouhamadou Diarra mooy nàcc sëñ Bara waxoon ne sëñ Mouhamadou Diarra Gueye mii foofee ma ko dël ñeent fukki kilomètres yi ko wër képp ku fa faatu sag ramm ëllëg yowmal xiyaam ci sama loxo la nekk sëñ Mouhamadou Diarra Gueye moomu nga xam ne sëriñ Bara wax na ne maak moom benn lañ aw sant rek nu wutale Bara mooy Mouhamadou Diarra Gueye Mouhamadou Diarra Gueye mooy Bara loolu lépp Cheikh Sidi Makhtar mii kóllëre googu ak taalibe googu ak taxawaay boobu taxawaat na taxawaay ba mel noonu digganteem ak sëriñ Abdou Khadir Gueye am na bis boo xam ne waxtu nawet la sunu borom dogal mu maral lool sëñ Abdou Khadir Gueye sëñ Sidi Makhtar woo ko ne ko dama soxla ab néeg sëñ Abdou Khadir Gueye bi mu ñibbisee xam na ne waxtu nawet fu ñuy jëlee am ñax ak gattax ak yu ni mel mu fas ci ab xolam akum xelam ne bu xëyee néegu boppam da koy xeddi teg ko daal di wax waa dëkk bi ne lu waaye am na ko indi waaye bi mu xëyee ba ndigal loolu mu wax ko njaboot gi waa dëkk bépp dañoo jëg njabootug boppam ak njabootug maxa ak mboolem waa tund wa ku am sayu ñax indi ko ku am sayu xat indi ko ku am findifeer indi ko ñu daajub néeg rabat ko ci bis bi xadd ko sàkket ko yanu ko dem yët ko Cheikh Sidi Makhtar Kër Ngànna kero bi ñu àggee ba jébbal néeg bi sëñ Sidi Makhtar sampal ko ko gërëm na leen ngërëm yu bari ñaanal na leen keroog sëñ Sidi Makhtar roy na maamam ju baax ja sëriñ Touba Xaadimu Rasuul roy na way juram wa Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacke keroog da leen ne ku ngeen romb ne leen ko lu ngeen bañ mu tooy na ko fat wax nañu ne keroog cim ndox la ñu xuus ba nañu agsee xawlu loolu Cheikh Sidi Makhtar jaar na fi ak jëmm ju tedd ji nga xam ne mooy sëriñ Abdou Khadir Gueye xawlu yàgg naa am ay ndam ak ay jaloore ndax jamonoy sëriñ Touba Cheikh Abdou Lahad Mbacke am na kenn ci seex yi sëriñ Touba yi seex bu mag bu ma sa gént xawlu gént barab bu Cheikh Mouhamadou Diarra Gueye boobee gént fa kéemaan yoo xam ne bi mu ko waxee sëriñ Touba Cheikh Abdou Lahad dafa santaane nit ñëpp dem xawlu ngir ziyaare ji barabu sëriñ Abdou Khadir Gueye boobee wax nañu ne ziyaar boobee mbooloo teew na fa moo xam ne Sénégal gépp ba mu daj mën nañu wax ne tas nañu xawlu ngir ndigalul sëriñ Abdou Lahad moomee ak daraja ak barke ak xéewal yi nga xam ne suñu borom def na ko ci xawlu googu jaar ci sëriñ Bara Mbacke moom sëriñ Touba Xaadimu Rasuul ak jàmbaaram jooju di Cheikh Mouhamadou Diarra Gueye njaboot googu di wéyal loolu ànd ak njabootu Moussa Mboore ak njaboot gi gépp takku ba dër ànd ak sëriñ Abdou Khadir mii di wéyal liggéey bi 2012 ci la suñu borom dogal sëriñ Abdou Khadir Gueye wàcc ab liggéey waaye sëriñ Abdou Khadir Dieng lépp lu doonoon yéeney maxa ci njabootu Cheikh Mouhamadou Diarra Gueye lépp lu doonoon yéeney maxa ci njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine sëriñ Abdou Khadir Dieng ànd na ak njaboot gi
defe ko noo xam ne kawe na njortu waaye sëriñ Abdou Khadir Gueye lépp lu doonoon yéeney Cheikh Mouhamadou Diarra Gueye lépp lu doonoon yéeney Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké lépp lu doonoon yéeney sëriñ Touba Cheikh Abdou Khadir Gueye matal na ko sëkk sunu borom dogal mu wàcc ab liggéey ci 2012 sëriñ Khadim Gueye ànd ak njaboot gi di wéyal liggéey boobee yeesalaat nañu jàkka ja tabax ko yeesalaat nañu daaray alxuraan ja tabax ko yeesalaat nañu kër ga waaye feddlewaat nañu kóllëre gi dox ci diggante njabootug Maxa ak Cheikh Mouhamadou Diarra Gueye ñoom ñooñu ñëpp kenn ku ci nekk taxaw sàmm ndono la ak kóllëre ga taxawaay bu mat sëkk bu way deng doon gorus jullit doon taalibe yoo xam ne ay murid saadix lañ sëriñ Khadim Gueye ànd ak mbooleem njabootug Maxa gi ànd ak njabootug sëñ Abdou Khadir Gueye gi ànd ak njabootug Moussa Mboore ànd ak tund ba wépp di wéyal liggéey boobee te di ko dundal noo ngi ñaan yàlla sunu boroom dolli mag ñooñu ay ngërëm ak i leer ci barkeb Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké Khadimu Rasul Cheikh Mouhamadou Diarra Gueye mii nag mi ngi fekk baax ca kër Mamour Gueye di doomi Serigne Ibrahima Gueye ak soxna Aminata Lo sunu borom dogal na lii bokk yi lu tuuti la ci lu bàyyeekoo ci lu bari ngir waaj gi ñuy waajal màggalu xawlu ku matul daa mënta jot li lu mat am na ku doon wax muy Serigne Mbacké Dieng Ndiir lu baax du doy fu baax du doy ku baax du doy waaye ñu baax itam du doy te lu dul doy nu mu tollu doy bokk yi noo ngi leen di sant leen gërëm di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen kon boog bis baa ngi noonu muy bisub màggal fàttaliku sant ak ñaan ba ñu baaxoo def ca xawlu ajjuma fukki fan ak benn ci weeru tamxarit ñaar fukki fan ak benn ci weeru septembre 2018 ñu baax ñu tedd ñi ñoo liggéey bu rëy bu rafet boobu noo ngi ñaan suñu borom mu dolli leen ay ngërëm ak leer te dolli barke ak kaaraange ak xéewal ak sutura ci njaboot gi nu fi bàyyi ngeen àndoon ci ak Bara Sarr ci machine bi ci micro bi Ahmadou Diong Baye Jagal pour Agence Baye Jagal communication l'assurance de votre plaisir la qualité fait la différence salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu moo doon njàmbaar ga ak fitam mu rëy wa mu yor ku daja ak taalibeem xam kër sëriñ Baara seexal na sëñaan sëñ mu Jaara Gey ci lu wér di seex yu mag bari xam-xam ngir sëriñ Baara xoolal ci ay mbiram ñim def bàyyi ma ko du kase du lakk fii fa ñu jëm jaajëf sëriñ Baara